salaamaaleykum mbokk yi yéen ñi ni topp suñu seen bi di Buzz Total TV woo leen te abonné te partagé te aimé vidéo yi bu baax a baax ñoo leen bokk toog digloondoo li nga xamante ne si naam audio yi jógee si li nga xamante si moom lañ tere Ousmane Sonko mu ñëw fële sa lew nañu seen Ousmane Sonko war a ñëw fii am ziar am kenn koo ceebu bind ne xale bi moo def loolu xale bi bind loolu ndax muy ba tey ak xale bi ñëw si loxoy xale bi mën nga di wax am naa ko su ma neexoon bind kese ne maanaam moo ko def waaye kenn ko def teel xam nañ ko day kaa bëgg a def dina ma di wax lépp am ni ci la politique bi lépp ci la waaye nguuram nit ñi ñu ñëw di waxtaan ak ñoom waaye xam nga yëngutuñu protocole yëngutuñu nan la ñu fekk kenn ko yàq ci affaire yi ay affaire yu ñàkk affaire yi Ousmane Sonko fii ni diggante door nekkee kër la la leen nekkee kër la la leen fii kenn juru leen kenn nënu leen ñun bu ñu yëg bu ñu yëg yëg suñu ziare bii lañ am président bu xewle day dem fu nekk fii la ñëw Sonko bi ñuy ñëw moom la ñuy tàggat moom la ñuy teel moom la ñuy xaar te bu yéeg ñaar ko incha allah ñun ndaw ñëpp mu ñëpp takku nañ Sonko moo fi ñëw bu ñu ñëwee dañ ko takk ñaar ko tëggee nag suñu maam Khalifa suñu nguur ñëpp xam nañ ko ci moom suñu nguur bu wéetee tapel archive da nga xool yëpp parce que moom président bi fii bi soxlaa